ya qurrata aynina tuuba ila allahi littaibina karamatu min allahi sama pel Haj Abdul Aziz Dabakh mas nañ ko may soxna bu tuuti soxna Maymuna ca Ndar mu tuuti nag ñi mu bokkal daara xarit yi di ko tooñ ni ko dafa tuuti ba mu def ci nuuniyam boobule ayuha laaimuna fi maymuna qallilu lawma ayuha laaimuna waaw أيها اللائمون في ميمونة قللوا اللوم أيها اللائمون maanaam ñi may yedd ci denc sama ngune su tuut si ngeen yeboo daal néewal seen yeddeel ndax itam du tax ma dellu ci gannaaw waaw